dikkati naa la gars yi doon lam-laamee ni ki tey day tribune yéen kaay moo xooli gomb yéen kaay bi dee média bi ne Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade seen candidature wóoragul yéen kaay bi ne ma ci présidentielle 2024 laa lay wax de seen candidature ñoom ñaar ñii dara wóoragu ci ñu jàppee ko noonu booba laas yéen kaay ne ma gars yi dee ngay waxtaane ak di lam-laamee retrouvaille bu famille libérale moom Abdoulaye Wade ak doomam ñoom dong nag ñoo bokkagul ci appel woote googee nga xam ne gars yaa nga naan dañuy boole waat famille libérale am déet Walf Quotidien en tout cas ñi ngay xaar groupe parlementaire Yewwi Wallu loolee nag dina amam du am laaj baa nga samp foofee Vox Populi ne en tout cas waa Wallu moom xam le na ni dañoo bëgg nag wéyal seen collaboration ak waa Yewwi Askan Wi ci Assemblée nationale Mamadou Lamine Thiam leeral ne ñoom ci boppam seen digganteeg Yewwi la ñu bëggul mu jeex tribune yéene kaay daal di samp laaj ci Mamadou Lamine Thiam ne ko nu ngeen gisee demuk Papa Diop ci Macky Sall Lamine ne ko na ay moromam gàddaaye rek la gàddaaye gaa yi nga xam ne ña nga woon parti démocratique sénégalais di ragal nag ay mbugal ak ku leen toppee cré yi ñoom ñoo daal di daw làqu ci ginnaaw président Macky Sall Vox Populi xamal ma ni moom koy Mamadou Lamine Thiam nee na ñëpp amuñu sañ-sañ ak courage yu Karim Meïssa Wade ba ñu ko woowee cré yi dafa daal di daw wuy ji fawluwul nanguwaanul ban tàbbal ko ci kaso bi Mamadou Lamine Thiam ne moo taxit dama leen di xamal ne kenn melul ni Karim Meïssa Wade daaro Wade njaak fara Wade njaak ci ñeme ak sañ-sañ moom Karim Meïssa Wade ci boppam ñoom leader yi nekk parti démocratique si boppam bari na ci ñoo xam ni pression bi nag dafa daal di tegu ci seen kaw daal di lalu ci seen ndoddu ñemewuñu Les Échos yéene kaay ne Thierno Alassane Sall Papa Djibril Fall dañuy daal di des nekk non inscrit kon jàpp leen ni loolee mooy am ci assemblée nationale waaye Yewwi Askan Wi Wallu seenu député duñ ko dépassé Papa Diop dem na fekki président Macky Sall Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall non inscrit la ñuy doon Aar Sénégal Vox Populi xamal ma ne ñoom ci boppam xamle na ni ci opposition bi nag la ñuy daal di des fas yéene nag soobal seen loxo ci xeex ñetteel bi candidat bu président Macky Sall moom Thierno bokkum ci yéene kaay bi ne politique bii ñu bëgg del def ko arène nationale mel ni lamb ku ci nekk ngemb di dóor sa morom ay kurpañ na dak la du mbiruk ay xeexoo ni ay gladiateur Thierno Bocoum ne léeg-léeg ñuy xaar ci politiciens yi loo xam ne nii day jéggi saako yi de laal seenuk éthique yenn saay sax mu laal seenub décence yenn saay Thierno Bocoum ne du ànd ak ay valeur Thierno ne waaye nag yenn saay la ca suufa koy waral Thierno Bocoum ne ñun ñii ci làngu politique gi ni man mii dund naa ci élection yi loo xam ne mosuma ko dund ñenn ci ñun dañ leen saaga xamal leen ni dañoo jaay suñu ngor xamal ñu ne dañoo ger ñenn ci askan wi daal di koy gëm te dëgg-dëgg jéemuñu sax sampub laaj ci barki démb ak démb ñun ci la ñu nekkoon waaye tam daal di bëgg andi ay gindi ci lan moo waral ñu ñuy giiñ lii te buñ ko defee lan moo tax Vox Populi na laaj nañu Déthié Fall de demuk Pape Diop gii loo ca xalaat Déthié ne aw ma ca xalaat man ci boppam maa ca amul lu may wax Walf Quotidien daal di xëyaat ci majorité bi nga xam ne dafa war a yaa lool am ca assemblée nationale gars yi nag wiiri na ni ba am ndam de am nan majorité ca assemblée nationale yéeni kaay bi ne ma saa si tembe allié yi ci boppam ñooy bànneexu L'Enquête Quotidien daal di may xam la ni allié yi kay jamono ji seen nguur dafa mel day bëgg a jeex de yéeni kaay bi daal di may xamal ne allié yi àndoon ak président Macky Sall yéen kaay bi ne ma dooleeg Benno Bokk Yaakaar tey bu allié yi ma ngi cay wàññeeku bu baax a baax waa parti socialiste AFP PIT LD ak ñeneen yéen kaay bi ne ma ay liet nang yu ñas yu mbay jonn yu ministre maire Aliou Sarr saa si tembe day ñoo nekk ci lang gi parti socialiste moom daal dinay faatu fa yàllaaxu wala it ci yoon bi la nekk yéen kaay bi ne ma ngay sukura te dara waralu ko nag lu dul ñàkkub leadership tribune yéen kaay ne ma dossier Idrissa Goudiaby day daal dinañ koy jébbal procureur yéen kaay bi sampub laaj ndax Papa Ismaïla Diallo ma nga xam ni moom lañ jébbal kayit ja dina ubbi ab information judiciaire ba nga xam ne day tax ñu topp xam ku faat Idrissa Goudiaby ngi wala it dafay tàbbal dossier ba géej en tout cas yéen kaay bi ni ma François Mancabou moom daanu ko jébbal boromam ci talaata ji njabootam ci boppam jot nañu autorisation boo xam ne mën na tax ñu daal di jébbal François Mancabou boromam yéen kaay bi ne ma François Mancabou ñetteel bi autopsie bi ñu doon wax day du mujj antu waaye nag def nañ ci moom ay prélèvement yoo xam ne yóbbu nañ ko bitim réew ngir xool moom François dara nekkul ci deretam am déet Sud Quotidien ne jàppal ni conseil constitutionnel day dina yëngu ndax na nguuru Sénégal dafa mel ni defub liggéeyam ci wàllu wi ba tey président Papa Oumar Sakho moo jiite boobule conseil te moom Papa Oumar Sakho mii dem na retraite mandaam jeex mbir mi nag nekk polémique boo xam ni maa day taali Le Soleil yéen kaay ne ndox mi day moo ñuy dundal waaye jaxan na ma ngi koy dundaloo waa zone de captage Libération yéen kaay ne ma teer ba direction générale baa ngi fay dundaloo sénégalais yi jaxan na ma moom responsable comptable bii nga xam ni El Camara lay wuyoo gars yi nag dafa mel ni dañ koo nennu keroog juróom-benn fukk ak juróom la woon jébbal nañ ko benn mooy juróom-benn fukk ak juróom-benn demande d'explication te bii nag yéen kaay bi ne ma ña ngi ko teg nag ci GPS véhicule fonction yéen kaay bi ne ma document bi ci boppam dañ koy laaj journée 4 avril bi nga xam ne férié la woon chômé et payé fan la nekkoon daal dina ñuy nag saisir commission bu données personnelles yéen kaay bi ne ma direction baa ngay déraillé de nguurug Sénégal di ko seetaan bés bi la journée ñëwal ci Sénégal goo xam ne denc amu fi sakkanal amu fi sénégalais yi nag la ñu am bëriwul waaye bu ñenn ñi yàqul imprévu yaa ngi tongal askan wi borom gargot
bii ne ci natt yi laa ko kalde mooy tax ma denc. Ndeye Awa Gueye sociologue ci yéene kaay bi ne soo amee tuut sax nga war a denc ndax su la dara bettee docteur Seydina Sey économiste ne sénégalais yi ci boppam dëgg-dëgg moo xamul denc wàññi ci li nga am denc ngir sóoraale ëllëg loolee la ñu xamul lu ci mën ci am mbokk yi nañu yendoog jàmm. merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye pour revue de presse bi donc fii la ñuy ndar képpee li nga xamante ni moo di xibaar yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax encore une fois ci seen kóolute maintenant trêve de xibaar et entre autres dañuy daal di féexal suñu xol du dëgg Asma. waaw dugg ci lâcher prise tuuti. waaw la xaw a bàyyeeku tuuti noonu waaw samedi. waaw tey. dikkati naa réeroo ga day tàmbali na tribune yéen kaay ne ma diggante Yewwi Askan Wi ak wàllu moom wàllu ci boppam moo tàmbalee arrière ndànk-ndànk ci boobule coalition yéen kaay bi dee média bi ne ma maître Abdoulaye Wade day bëggatul benn yoon ab lëkkaloo digganteem ak Yewwi Askan Wi mi ngi menacé nag ne boo moytuwul dina taxawal ab groupe parlementaire am daal dinay critiquer bu baax a baax alliance boo xam ni parti démocratique sénégalais day fan ko teg nooyul dara jàpp ne nag alliance bi escroquerie gënu koo rëy maître Abdoulaye Wade nag jàpp ni erreur yi nga xam ni defoon nañu ko daañu ko tàbbal géej de jeexal alliance boobee ci la daal di soobu laas yéene kaay daal di may xamal ne moom parti démocratique sénégalais day fas nañu yéene taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir nag andi ay gindi ci l'hôpital Aristide Le Dantec pàcc bi nga xam ne jaay nañu ko tribune yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo ma ñëw ndax nag Papa Diop faaw ñu wax ci ndax Papa Diop mii bu doonuk yalwaan la bu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall daal dina koy këpp nag ndax moo tere gaay yi mën a am majorité man leen a baal la nga xam ne tuumaaloon nañ leen ko ngir nag ñu mën a bokk élection yu mën tëgg ci réewum Sénégal Papa Diop ci l'observateur dikkaat bu baax a baax lan moo waral mu fekki président Macky Sall woo ba ko président Macky Sall woo waaye SMS ba nga xam ne jébbal nañ ko Karim Meïssa Wade en tout cas moom Diop ña ngi koy dalee fu ne saa si tembe ci réewum Sénégal ku xas jox sa morom Modou Fall directeur de l'emploi ci tribune yéene kaay ne nañu bàyyi jàmbur bi nag mooy dëgg Papa Diop dogal bii mu jël dogal bu sage la moom Papa Diop mii njiital dëgg moo wóor ne homme d'état la boo xam ni it am na expérience d'état du koo xam ne nag day def politique politicienne nit la koo xam ni it wóolu ko mën naa yomb lool bu jàppee ni nag jox majorité président de la république Macky Sall mooy tax réew mi am dal ci dogalam boobee dañ ci ànd ak moom Papa Diop moo du ne mooy yow ña ngi koy félicité di xam leen ni nag ñoo ngi ak Papa Diop l'enquête quotidien ne ma boobu day guerre gaa nga ca présidence bu assemblée nationale ñeent ñii la ñu jàpp ne ñoo ko war a jiite muy Mimi Touré di Amadou Ba di Aly Ngouille Ndiaye wala it Amadou Matar Cissé waaye nag yéen kaay bi ne ma faucon yaa nga ca de ña ngay dund loo jaxaat na ma ñeent ñi saa si tembe ku ci nekk nag ña ngay këpp xorom ci victoire bi nga xam ne am nga ko fas ko yéene naqariloo l'enquête quotidien ne ma Amadou Ba gaay nga koy tuumaal ne da doon jéem lu ngir président am ndam waaye du woon bëgg-bëggaam Aly Ngouille Ndiaye it ne ñu tay la doon def waaye du woon bëgg-bëggaam Amadou Matar Cissé nga xam ngir présidence de la république gaay yaa ngi koy tàmbalee fa xastal daar yéene kaay bi ne ma moo ne day nii nar nañoo am dara ci président Macky Sall ci remaniement bi wala it ci jiital assemblée nationale bi Sud Quotidien ne Mimi Touré it lan mooy avenir am ci wàllu politique ndax nag Mimi Touré mii ndam li nga xam ni Benno Bokk Yaakaar am na ko te saful yàpp saful jën ndam loolee dafa mel ni métti na président de la république saa si tembe nag laaj bi doon Mimi Touré fan lay positionné wu saa si tembe ci politique bu réewum Sénégal ndax nag nes nag ña ngi koy wong muy toog jàpp ni nag liggéeyu fi lu jar moom Mimi Touré gars yi di ko yéegal ci kaw Dakar Times xamal ma ne politique bu yees bu réewum Sénégal day ki ci nekk saa si tembe mi ngi nii Papa Djibril Fall lay wuyoo Vox Populi ne ma demal ca naataange askan wi daal dinañuy dàq Cheikh Alassane Sène nee ñu kàddu yu muy joral ci presse bi ak attaque yi muy attaqué président de la république Macky Sall ak njabootam moo leen arrangé wul moo tax dàq nañ ko tribune yéen kaay ne ma boobu xëccoo gaa nga ci ko am ndam ak ko amul ndam ci élection yi Omar Sarr moom ca Dagana li mu ne ndamuk Benno Bokk Yaakaar moom xale yaa ngi koy weddi Papa Matar Diop bu Kojer Dagana xam le ni gaaye fa nekkoon 2012 ak tey ndam lii seen ndama Pap ne président de la république Macky Sall yeewul ñii dañ lay ndax dongu de ndax ci présidentielle yi ñu mujjee génn laataa moom Omar Sarr di transhumé téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom ñaar la ñu amoon ndam foofee te jamono jooju moom Omar Sarr ma nga woon opposition ndam lu rëy Benno Bokk Yaakaar amoon ko ca Dagana tey jii moom Omar Sarr bokk ak ñun téeméer boo jël juróom benn fukk ak benn la ñu am daanaka sax dafa wàññi suñu doole naxee mbaay lay def président de la république Macky Sall moom Omar Sarr ndax nag tey jii bu président Macky Sall amee ndam waaw la ñoo kontaan ci ñamu investir tribune yéen kaay ne ma awa ñang ca diwaanu Pikine day xamle na ni ñàkk nañu bataille bi waaye guerre bi mi ngi seen loxo ba tey xamle na ni dali fort lañ fa ñàkk mënuñu koo expliquer waaye la ëppoon solo moom awa ñang ne président de la république Macky Sall jox nañu ko majorité ba mu mën a wéyal nag liggéey
liggéeyam chantier yi nga xam ni door na ko moom président de la république Macky Sall mu mën ko àggalee ca jàmm yéen kaayub des média bi ne ma Awa Niang dañ ko doon sargal ca diwaanu Dalifort Boubacar Camara ci yéen kaayub des média bi ne président Macky Sall day mang ci waataay defar beneen gouvernement waaye gouvernement goo xam ne dana ko muccaloo ca lay taxaw moom président Macky Sall ngir nag mën a mucc ci réewum Sénégal ci jàmm Vox Populi daal di jox kàddu Abdourahmane Sow bu kos M23 moom Abdourahmane Sow ne loo ci mënti déggit fii ci Sénégal li ëpp ci askan wi dañoo doyal ci politiciens yi yoo xam ni seenug doole dañu koy wan askan wi di leen napaaje politiciens yoo xam ni manipulation la ñu dëkkee politiciens yoo xam ni koo ci jox sax baat mu dem jaay ko président de la république transhumé ñu dikkee ak ñun ci troisième mandat boo xam ne tey mu leer suba du leer ay calcul yoo xam ne seeni intérêt bopp mu ko tax a jug politiciens yoo xam ne saa buñ xëyee di menacer seeni askan di saaga ñu bokkal askan wi ay discours yoo xam ni mën naa taalum réew Abdourahmane Sow ne li demul wote la mu ëppee ñi wote nañ ko jàppee discours yi nga xam ni muy opposition du pouvoir nañuy waxee askan wi bëgguñu ko waaye nag jàppal ni Benno Bokk Yaakaar moo ci gën lorule ñoom waa opposition bi tey ñu ne système suba anti système moom Abdourahmane ne ndax gën nañu politiciens yi nga xam ne saa si tembe ñu ngi ci bopp nguur gi Abdourahmane ne 2024 day faw coppite am ci réewum Sénégal ñu daal di dindi nag état bi nga xam ne dañ ko fiy teg muy buur di bumi lu ko neex def ci réew mi boobu Moussa Sam daaf ma ngay rafet lu département bu Kanel ndam la nga xam ni Benno Bokk Yaakaar am na fa te dara waralul ndam loolee nag lu dul complicité yi nga xam ne am na koog ndaw yi ndaw yooyee nga xam ne ma nga leen di jàppale ci matériel sanitaire yu ñuy fajoo le quotidien ne hôpital Aristide Le Dantec booba day ñu ngi ci tànku nërmel ko bés bi le journée directeur ba day ma ngay joxe calmant syndicaliste yi ci Vox Populi ne génn nañu maladie de waaye ñun ñii fii la ñuy fekk bu dee confrontation la ñu bëgg daañu ko am tribune yéene kaay ne booba day moom Bougane Gueye Dany ma ngay doxal taxawal nag séddoo coono yi ak askanug réewum Sénégal programme bu yees la boo xam ne nii moom Bougane Gueye Dany ak gëm sa bopp ñoo ko daal di taxawal Bougane nag daal di jàppale dëkkaan bii di tëmb mbay maternité bu dëkk ba day moo nekkoon ci anam woo xam ni maar day taali moom Bougane ak waa gëm sa bopp ñii gàddu peel ñii brouette ñii peinture ñii matériel daal dina ñuy defar maternité ba ba maar day taali jébbal ko ay matériel yu bees tàq yoo xam ne nii dina tax soxna yi mën a mucc ci jàmm bu ñu muccee ci anam wu leen neex la ñuy lekkee ca maternité ba yéene kaay bi ne ma ci loxo moom Bougane Gueye Dany ci la amalee bi la liggéey bal tàkkul sagar xeeñul bés bi la journée diggante Bamako ak Dakar day ña ngay waxtaan ci jàmm l'indépendant ne Macky Sall ci boppam mooy médiateur dem ca Mali war faa jógee dem ca Tchad le soleil yéene kaay ne moom président Macky Sall day ma ngay wax ca xeex gu ñu war a xeex terrorisme foofee ci diwaanu Mali libération yéene kaay ne ma daaneel ak man ci ñaar yi njafaat seen doom gënu faatee ca Allemagne la ñuy naqarlu jàpp nan ni nag fukki policier ak benn ñoo faat xale bi am fukki at ak juróom benn papay xale bi ne mësta tàqalikoo ak sagoom te bu doon nit ku weex duñu ko faatee ci anam mu ñaaw wii libération yéene kaay ne ma fukki fan ak juróom ñaar ci weeru août atub 2021 ci la Michel Dieng mi faatu woon Mamadou Lamine Ndaw ma ko violé woon mu ñàkk bakkanam gannaaw ba muy mucc ba tey ña ngi koy wër baay bi ne sunu ñeenti ba tegu day moo teree ma faat ko Mariama Diallo yaay jiney delloo nañ lépp ci loxol yàlla ndax Lamine Ndaw mii du ma sa feeñ Mimi Bat jiney la may ñaan yàlla leen dong la mooy xale bii daal di màgg ci jàmm ndax nag xale bii ñu di peeyaayam lu ci mënti déggit sama dooma ak lu mënti amin mbokk yi nañuy ñaan jàmm te ñu yendoog jàmm dikkati naa gaa yaa nga tal politique ba ne tribune yéen kaay ne président Macky Sall kaay ma yëgal la am na opération boo xam ni ay agent yu commissariat bu Rebeuss day ñoo ko doon def téeméer ak juróom benn fukk ak ñaari kilogramme yoo xam ni yàmbaa la te boo ko xaymaa daal mu doon fukk ak juróom ñaari million daal di dañ koy jàpp ginnaaw sa palais boobee nga yëgee ko noonu yéen kaay des média bi ne ko taxawal de ma xamal la ni hôpital Aristide Le Dantec day daal di dañ koy tëj lu toll ci juróom fukk ak juróom ci ay néew ñu fas leen yéen nag jébbal seen borom laata altine bi yéen kaay bi ne ma fanweeri ay mineur lañu ñaar fukk ak juróomi ay mag lañu am na ci juróom ñoo xam ni bàyyeekoo wuñ réewum Sénégal kenn xamul seeni mbokk fu nañ leen di denc benn par benn laata altine ba ñu jeex ndax morgue ba ci boppam faaw ñu évacuer ko ngir tëj ga mën a mat bés bi la journée waa pavillon spécial moom naka lay demee fa nga xam ni nag ñin tëj kaso bu ñu woppee fa lañ leen daal di dugal am sécurité gu doy ñu mën leen faa faj ñooñu fan lañ leen transféré Sud Quotidien mel ni ku naan maan xanaa ka laa transféré service transféré liggéeykat yi ba noppi ñoom liggéeykat yi démb day am na note de service boo xam ni daal dinay génn xamal leen di nag nañu toog seeni kër laataa nag ñuy génne beneen note de service buy wane kenn ku nekk fan lan la affecté yéeni kaay bi daal di may xamal ne liggéeykat yi de am nañ dëgg ci kaw nguuru Sénégal lan doon wax ne danoo patamee toj gii lii nag daal dina koy firndeel tribune yéeni kaay daal di jox kaddu Mamadou Lamine Diallo mu daal di xam leen ni am nag dil goo xam ni famille Faye Sall ñoo ci nekk ci ginnaaw ci ñetti hectare hôpital Aristide Le Dantec yoo xam ni jaay nañ ko Mamadou Lamine Diallo ne xam nañ seeni borom de na leer wax bu jotee nag daañu ko def le quotidien ne en tout cas xamee leen ko nii am nay service yoo xam ni moom laataa
septembre bii dootuñu doxati ci hôpital Aristide Le Dantec. Direct News daal di jox kàddu professeur Moustapha Ndiaye mu xam le ni lii ab drame sanitaire ak social la boo xam ni Sénégal mësu ko dund moom professeur bi ne nguurug Sénégal day dafa dogal ne dañuy tëj hôpital Aristide Le Dantec xaaj bi la ñu jël tabax beneen xaaj bi ab privé ko moom dogal boobee daal dinay garaaw goo xam ni ñoom ñi ko def sax mënuñu koo natt ndax nag loo ci mënti déggit hôpital Aristide Le Dantec patrimoine historique la symbole la bokk ci taarixu réewum Sénégal bokk it ci taarixu médecine moderne fii ci réewum Sénégal bépp projet boo xam ni war nañ ko faa teg war na fa bàyyi empreinte taarix gi professeur Moustapha Ndiaye ne grave na grave goo xam ne nii lépp loo xam ni pàcc la ci réewum Sénégal dina ko laal ndax nag hôpital Aristide Le Dantec daanaka fa la lépp di bàyyeekoo moom professeur ne ba ñuy tëj l'hôpital bii ànduñ ceeg yërmande ndañ ko defee du ni te dëgg-dëgg mën nañ te jël seedug temps moom nguurug Sénégal nag lépp lu ci responsabilité morale professeur ne moo koy gàddu professeur Moustapha Ndiaye de man day damaa jaxasoo waaye nag laaj ba may laaj lan moo tax médecin yi ak universitaire yi ci boppam ne patt ci coow lii ndax professeur nee na nag coowal tëjug La Dantec lii coow mënu koo gën a rëy saa si tembe ci réewum Sénégal turbine ne malade yi jaaxle nañu de yéeni kaay bi des médias bi ne ma boo ca noppee nga wax ci président Macky Sall ak gaayam gi nga xam ne APR moom saa si tembe mi ngi ci yoonu tastasar turbine ne ma président Macky Sall di jouer kartam yu mujj coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax mbaa dina tojom déet yéeni kaay bi ne ma en tout cas ci choix premier ministre boo maytuwul président Macky Sall ca lay tojee lépp waaye tam ca na muy tabbee njiital président assemblée nationale yéeni kaay bi ne ma bari na ci ñoo xam ne nii saa si tembe ay mer ngembu lañu mer nañu ba futt waaye wane wuñ ko di xaar nag yéen dogal la président Macky Sall di jël ñu mën a exploser ci kawam ay ministre ak i DG tribune yéene kaay ne nañu xaar de ndax mënoo wax ba président Macky Sall du leen fi jëlee l'enquête quotidien ne lii de moo tax premier ministre bii ñu tardé koo nommé président Macky Sall nag dafa nekk saa si tembe ci manœuvre di xool nag ndax itam ku ñëpp ànd lay jël wala it ab chef de guerre lay wut moom président Macky Sall tribune yéene kaay ne ma bàjjo bi bilan am day baax na lool ci réewum Sénégal lan moo tax sénégalais yi daal di koy sanctionné laaj ba samp na Walf Quotidien ne loo ci mënti déggit bitim réew sopp nañ ko de moom président Macky Sall waaye biir réew mi daal gaay yi mënuñ ci moom dara te sax moom président Macky Sall dafa am gaayam yoo xam ne dëgg-dëgg ña ngay doxal te sigil nañ ko nag moom président Macky Sall ci élection législative yi moom Abdoulaye Dièye bu sigi jot na moo sowe nag honneur ba Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès centre de wotam bureau yëpp dafa daal di am ndam te moom dong mooy leader bu am lu ni mel ca diwaanu Thiès ñenn ñi moom dañoo diggee ba maar day taali tey jii ba ñuy nërmeelu suuf attanu leen turbine yéene kaay ne moo ne dee bàjjo bi moom président Macky Sall bilaam daal dinay baax Walf Quotidien ne yeeweeg walu day lay xeeñ neexul tasar intercoalition bi ca la jëm ndax nag bu doonub sëy la tas gi moom mënta ñàkk Walf Quotidien moo ko xamle réew mi Quotidien daal di may xamal ne moo ne day intercoalition bi ñu nga gën a boole seen doole di xam le ni nag ñetti groupe parlementaire lañ fas yéene taxawal ñetti groupe parlementaire yooyee dina tax ñu am doole ci assemblée nationale bokk ci conférence su président yi am ay avantage ci wàllu koppar ak matériel waaye itam temps de parole bu ñetti groupe parlementaire bi buñ ko amee mënees nañ ko séddoo ak Benno Bokk Yaakaar importance ba mu am ci assemblée nationale Le Soleil yéene kaay ne boobu waa au conseil collectivité territoriale day ña ngay dal ci kaw intercoalition yeewi wàllu ndax boycott bi ñu ne dañ koy boycotté élection yi ministre Abdoulaye Seydou Sow ci Sud Quotidien ne ragal rek gaa yi boycotté wuñ dara dañoo daw sàqi libération yéene kaay ne ma waxal ci Akon City ba ñu ko taxawalee ak tay ñax ma sax daal dinay muur pano ba faf ci ku ne woon la nga am ci koppar raw na budget bu réewum Sénégal te phase bu njëkk bi juróom benn fukki million la mënoo koo jeexal ba ñax maa nangu faf projet ba tribune yéene kaay ne ma nan bañ sangat réew mi rek barki démboo njaay juróom benn ci xale yu góor yoo xam ne dañ doon sëy seen biir leen jàpp ci plage bu bese yaawo libération yéene kaay ne ma fii ci Parcelles Assainies ñaari xale yu góor yii la ñu bett seen néeg ñuy sëy ay 1h du matin la dëkkandoo yi dégg ay tàqamti koo ki siicu ba ñu ubbee néeg ba la ñoom ñaar ñëpp sàq daw moom es Diouf ba ñu ko jàppee dafa xamal takk der yi ne leen góor jigéen la daal di boole ñeent ñoo xam ne ay partenaire am ba ñu ubbee néeg bi yéene kaay bi ne ma ay préservatif a nga fa woon ay lubrifiant yi yombal seen sëy ma nga fa woon ay maquillage yu jigéen a nga fa woon ay perruque ma nga fa woon lii nag dëgg-dëgg mooy tës ak lu mën a am mbokk yi nan yar njaboot gi seetlu leen te di yendoog jàmm beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye seen revue de presse en wolof dana dellu si kanam à 13h si xibaar yi incha allah ànd ceeg El Hadji Mansour Diop ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. dikkati naa mandat baa ngay jeex de ban bu président Macky Sall xanaa Sud Quotidien daal di may xamal ne am nay défi yuy xaar moom président Macky Sall ci njeextalug mandat bi moom moo di yokku tey mu daal di xool nees def ba mu wàññeeku ci réewum Sénégal waaye tam Benno Bokk Yaakaar tërëf gi wàññeeku jógub opposition bi taxawal gouvernement bu yees yéen kaay bi ne ma loo ci manti dee gin mandat baa ngay jeex tribune yéen kaay mel ni ku naan maan Bougane Gueye Dany day dafa mel ni ku ne moo gën ci président Macky Sall ndax moom président Macky Sall mii bu insister ci ne day amal ñetteel bi mandat ci réewum Sénégal day
lenn laa ko mën a waatal ne dinaa jiite ña koy def mooy dinaa dem ba Mermoz ànd ak ñamay àndal ñu daal di assiégé këram ca Mermoz Bougane ne bañuñ ci ba noo fanaanoo waaye président Macky Sall moom nit mënta wax ci mim réew ba duñu abal Le Témoin quotidien daal di xam le ni moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp day daal di nay xam le ni moom président Macky Sall dafa jariñul dara réewum Sénégal dara Bougane ne waroon ngeen ma jox budget bi seet ñeenti junniy milliards yooyee waroon ngeen ma ko jox seet ba xam xaar kanamu Sénégal dina soppeeku wala Bougane ne la ma def ca tëmb mbay lu ko raw dinaa ko def ci dëkk-dëkkaat yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal Papa Ngagne Ndiaye ne ko moo Bougane loolu dafa mën a nekk Le Témoin ne kaay ne ma Bougane da koo tontu ne ko mën naa ne ndax ak fanweeri milliards man nga cee defar juróom-ñetti junniy case de santé loolee daanaka day wër village yi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal l'évidence yéen kaay ne ma laaj nañ ko yidde lan moo waral mu jàppale opposition bu réewum Sénégal Bougane ne ko xeex Macky waaye tam jàppale askanug réewum Sénégal jàppale opposition bi ngir nag ñu am assemblée nationale boo xam ni opposition ba moo fay njiit ak luñ mënti wax ci réewum Sénégal Bougane ne moom président Macky Sall moo jiite opposition parlementaire ba ca biir assemblée nationale Bougane ne ko lii ma def askanu réewum Sénégal ñoo ma ci ñor du keneen le mandat yéen kaay ne ma gannaaw ba ñu ko laajee ndax yi rafetlu nan sa jàppale gi ne Déthié Fall woon na ma Lamine Thiam woon na ma Khalifa Ababacar Sall woon na ma Ousmane Sonko peut-être amul temps waaye daal woon nañ ma te la ca ëpp solo Bougane Gueye Dany ne xaaruma dara ci kenn la ma def askanu réewum Sénégal ñoo ma ñor te ñoom laa ko defal Bougane ne ndax saa si tembe fi réew mi toll ku jàppale askanu réewum Sénégal taxale leen ak président Macky Sall yaa ngi ci yoon tribune yéen kaay ne ma moom président Macky Sall day bàjjo bi dafa nekk ci guddi gu bër setagul ay alliés yoo xam ne fatt nañu président Macky Sall te amaluñ ko benn njëriñ parti socialiste AFP réew mi bés du ñàkk PSD ak PIT yéen kaay bi di pe Aminata Mbengue Ndiaye Alioune Ndoye Niass Idi ak Jamil ñu amalul président Macky Sall njëriñ yéen kaay bi ne ma réew mi moom mi ngi ci coma goo xam ni nelaw bi du gaaw a yeewu PIT moom nekk ci sukuraat daana ko faatu fa yàllaa xoo ko desee bés du ñàkk moom saful yàpp saful jën le vrai journal daal di may xamal ni ñii di ay alliés la ñoo xam ne nii ñi ngi bootu ci ginnaaw président Macky Sall ak APR mandat ba buy jeex ñuy ànd ak moom parti socialiste moom bokkatul AFP gannaaw Moustapha Niass lan moo fa nekk LD moom jógoon na ba jonkan waaye tëddaat na fa yàllaahu PIT moom ma ngay dox ca Facebook kese AJ Landing Savané kenn gisatu ko fenn tribune ne ma alliés yu amul njëriñ lan de moo tax it ca bés bi le jour Mawlud Jaxate bu AFP ma ngi fay xamle ni Benno Bokk Yaakaar nag bu doon bés la mënees naa wax ni timis yot na ko na xool ci Yewwi Askan Wi ngir mën a nekkaat Dakar Times daal di xamle ni saa si tembe day Pape Djibril Fall moo fi ne ndax am na kenn ku dëkk Thiès ku ko xamal ne ko yow Pape Djibril Fall yaay sunu chance tribune yéene kaay mel na ku naan maan waaye Pape ci boppam dafa saful yàpp saful jën ba ngay xamle ni nekkuma ak Macky Sall waaye libération ne ma bul yeggali Pape kay xamle na ni àndut ak Macky Sall waaye tamit àndut ak opposition du ma Samba du ma Demba na leer boobu Wade Daara Wade Ndiak Fara Wade Ndiak ma ngay remobiliser tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Wade day ma ngay waajal 2024 bés bi la journée moom Abdoulaye Wade kay xamle na ni chef opposition bi moom a tàngalaat na boppam ba mu tàng jër Vox Populi ne maître Abdoulaye Wade nee na mooy force bu njëkk ba opposition parlementaire bi ma nga ca njaayum carte ba moom maître Abdoulaye Wade saa si tembe ak waa PDS xam leen ni nag ak njaayum carte mi waaye tam daal di dajalewaat seenu nit mën na leen jox ndam ci élection présidentielle yu 2024 bi bés bi la journée waaye ñay jaxase seen ànd ak Yewwi Askan Wi day Wade ma ngay artu Vox Populi ne waaye ma ngay xam leen ni moom mooy force bu njëkk ba opposition parlementaire bi moom PDS yéen kaay bi ne ma desal ci man ma xamal la ne El Hadji Malick Gakou day candidat lay doon ngir 2024 moom El Hadji Malick Gakou xamal na ko ay lingeeram ne leen pare naa ci plan yépp ngir doon candidat 2024 l'enquête quotidien ne président Macky Sall yi dépare na gaaw bii dina dajale ay nitam ca palais présidentiel ba di député yi nga xam ne fal nañ leen yees war a waxtaan ak ñoom moom président Macky Sall ci ki muy tabb ngir mu jiite assemblée nationale Walf Quotidien ne lu muy defit na doon lu gaaw de ndax saa si tembe Sénégal ci boppam amul njiit président Macky Sall nekkul ci réew mi amuñu premier ministre assemblée nationale ba tas nañu ko kan mooy doxal réew mi saa si tembe réew mi Quotidien ne en tout cas assemblée nationale day dara du ko dàq ci réew mi ndax nag vote bi secret la ku ci nekk mën ngaa làqu ca mbañ gàcce ga votel kala saf moo tax ba nii yéene kaay bi xamal ma ni bu kenn yaa am majorité l'info yéene kaay ne ma coowal Aristide Le Dantec gi day daal dinay tasar universitaire yi gannaaw professeur Ndiaye démb professeur Ndoye moo koy tontu professeur Alain Khassim Ndoye daal di xamal professeur Moustapha Ndiaye ne ko boo yàggoon Dantec tey di nga xam jafe-jafe yi ñu doon dund ca Dantec màggetoon na tabax yaa nga doon nërmeelu ci kaw nit ñi gis ngeen vidéo xale ba ñu doon opéré courant coupe tuutee koon mu faatu gis ngeen keneen ka ñu doon opéré ndox ma daal di dugg ca salle d'opération ba professeur Ndoye ne ko maa la jàngal de amul lenn loo ma mën a jàngal ci médecine bu ñu nee cell rek ñun universitaires yi respecté leen ko ndax nag ñun ñi def fanweeri at Dantec xam nañ ni dëgg-dëgg tojub Dantec boobee lu war la lu ñuy xaarandi woon la te it lu ñu yàkkamti mu noppi la ndax nag loo ci mënti waxit Dantec buñ ko nërmeelul woon mu def lu doy waar askan wi critique yéene
kaay ne moo ministre de la santé Marie Khemesse Ngom Ndiaye ndax coowal Dantec di dana ko fi baax ndax dina ca rëcc mbaa mu mucc ca libération yéene kaay ne ka ñuy ñaan mucc kay mooy Senelec saa si tembe day ma ngay gën di suux rek ñaari téeméeri milliards la Senelec yore ciy bor jox nañ ko nag ab artu moom Senelec yéene kaay bi ma Turquie la dem lëkkalool moom Senelec fukki milliards ak ñett la cay def weer wu yàlla sàkk ci gafaam saa si tembe mënta leb benn banque te mënta fayit boru ñameeri milliards yi fan la Sénégal jëm xanaa dëkkee xuy xab tribune yéene kaay ne ma lu coow li bari bu leen fàttali jottali président Macky Sall ne ko day ay paa yoo xam ne dañ doon liggéey ci agence yoo xam ne dañ leen seeyal ci réewum Sénégal ñu ngi ciy grève de la faim ñu ciy évacuer ay nit saa si tembe day bu ci président Macky Sall waxul jëyee mën na am paa yi doon liggéey ca Sotra ca Sias ca Ama Sénégal ñu ngi ci xiifal toll nañ ci ñaar fukk lañu moom la ñuy sàkk ñu fay leen mu di seeni ndàmpaay juróom-ñaar ci ñoom évacuer nañ leen ci l'hôpital yi ay volontaire ci boppam ñoo leen di jàppale ci nekkin nga foofee te seeni soxna ña ngay menacé ni boo moytul daañu dem bàbbeeku ca xeex ba lu président Macky Sall mën a jël ci dogal gestu ñii dafa gën ci réew mi lu ci mënti amit nañ yendoo ak jàmm mbokk yi. jaajëfal bu baax a baax Mantoulaye Thioub Ndoye si revue de presse bi dina dellu si waat ci xibaar yi incha allah à 13h ak.